الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñoo ngi sant yàlla julli ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte jàkkaarloo yéen ci seen télé Jasbu TV waaye ñaan yàlla dolli jàmm ci àdduna bi dimbale xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu amaan mbégte nag bëgg a dellu si waat ak yéen ci seen darsu Laxdari yi biñ sosoon ak yéen mu mel ni sunu darsu keroog nag ñu ngi ko tàmbali woon ci wala ñi nga yemoon ñi nga doon jàngale ca yi nga xam ne limoon na ko ne dafa araam ca wayaarumu alayhi alkazibu ga waxoon nañ fen dafa araam jëw araam na namima mooy rambaaj rëylu im sa jëf ngistel ndéggatal añaan yooyu yëpp limoon na ko ak yeneen ya nga xam ne moom lañ ca waxoon keroog déggoon ngeen ko tey nag ñu war a tàmbalee wa taaqiru zalaati an awqaatiha mu mel ni lu ëpp si nit ñi nag sàggane nañ ko maanaa yéexee julli ñu ëpp si nit ñi sax dañ dul julli waxuma laa yéexee ko nag waaye yéexee julli rek danger bu si nekk boroom xam-xam yi wax nañ ne yéexee julli moo gën a bon sax ku ànd ak way juróom bu jigéen njaaloog moom fanweeri yoon ñenn si boroom xam-xam yi nee nañ loolu sax moo ko gën a maanaa loolu sax moo ko tane wallaay kon de ñaaw na lool waxuma laa ñàkk julli nag ku ñàkk julli rek amoo benn sécurité amoo benn garante yàlla ñu yàlla defal ñu mën a sax dàkk ci joxe mboolem waxtu yi ca na ko yàlla buggee nag mu ne wa taaqiru salaati yéex a julli han awqaatiha ba waxtu wa paase nag loolu dafa araam wax naa ko léegi wala yéelu defuloo dara nag toog rek nekk ci lu la neex ba waxtu wi julli yu jot nga di yore sa téléphone wala yore sa kaye ya wala nekk sa big ya nekk ca football baag babi ba nekk ci yu la neex rek nekk ca waxtaan wa ataaya baraale ba waxtu ya passé jullil nga ne bu ma paree fay bu ma paree dugg danse bu rëy la yàlla na yàlla musal ñu ci ñu ngi leen koy moytuloo bu baax a baax a baax mu ne wa taaqiru salaati yéex a julli xan awqaatiha wulis waxtu wa maanaa ba waxtu wa passé wala yehilu du dagan loo ñeel mukallaf bi suxbatu faasiqin muy ànd ak faasix mooy ku bon wala mu jaalasatu du toogaaleeg moom sax li xayri dururatin ci lu dul loraange maanaam faasix mooy nit ku bon ku génn ak topp kooku duñ toogaaleeg moom duñ waxtaan ak moom maanaam sax duñ ànd tukki ci lu dul loraange nit ku bon dafa mat a daw moo tax Baay radiyallahu anhu suñ sëriñ danay wax ne wax ñu daal sa àndandoo ñun ñu wax la yaay kan kon daal nit su bëggee ñu koy xoolee bët bu baax na wut àndandoo yu baax su ko ñàkkee rek ñàkk na lépp lu baax kon nag loolu mat naa bàyyi xel wala yéelu du dagan loo ñeel mu kallaf bi suxbatu faasiqin muy ànd ak faasiq mooy ku bon kàccoor wala mu jaalasatu du dagan sax du caageen sax ñuy toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu dul loraange maanaa oto bii daal ñoo ko bokk suma ci dugg duma dem bato bi noonu avion bi noonu jotaay bi le oo nañ ma ci man dañ maa soxla wala manumaa ñàkk a ñëw te moom mu ngi ci jotaay bi loolu yëpp ngant la loolu yëpp ay ngant la yoo xam ne nangu nañ ko kanta bu dul loolu soxlawoo fréquenté ak moom soxlawul ànd ak moom bul wax ak moom nit ku bon kenn du ànd ak moom kon nag sa xarit na nga ko tànn bu baax a baax a baax de mu ne nag wala yet lu bu bul sàkku yow nit rida al maxluqiina ngërëmal kuñ bind di nit comme yow bi suxtil xaaliqi bay sànjak aji bind ji maanaa yow nit ki bul topp sa moromam nit ba mooy yàlla maanaam di la ca fekk sànjam yàlla di la ci fekk loolu bu ko nangu mukk qaala laahu subhanahu yàlla borom bi sell ñeel na yàlla moomu wax na ne wallaahu yàlla wa rasuluhu ak yonent bi aqu moo gën a eeyoo ci dëgg al yurdu ay yurdu gërëm lu ko in kaanu bu dee nekk ngeen mu'miniina di ñu gëm yàlla de mu ne ngërmandeel yàlla daal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a eey ci dëgg nag nga dal di sàkku seen ñaari ngërmande yi mu ne bu fekkee nekk ngeen ñu gëm yàlla wa qaala wax na alayhi salaam yonent yàlla muhammad laa taata déet ngay topp
li maxluqin ngërëmal kuñ bind yow nit ki lay wax mu ne yonent bi mu ngi waxaat wax ji ne yow nit ki bul topp mukk ngërëmal kuñ bind comme yow fi masiyati xaaliqin bay mooy ki bind nit ñi te mooy yàlla wala yéel lu dagan loo ñeel mukallaf bi ay yafaala muy def dara maanaam muy jëf fiilan benn jëf xattaa ya'lama lu dul dafa xam hukma laahi àttee ca yàlla wax fii ca loola jëf ja wa yas'alal ulama soo xamut laajal ñi xam kon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baamtuwaat na wax ja waaye mu ne nag du dagan ci yow mukallaf bi ngay def dara lu dul xam nga lii lan la ca yàlla àtte ma ne loolu de xam naa ne suñu njiit yi leen nga xam ne ñu ngi uyoo ne ay jullit lañ dëgg-dëgg bépp loi bu ñuy ooteel fii ci mim réew war nañoo xam ne loi bii ana lan la ci lislaam am su fekkee lislaam amul ci dara nañ ko bàyyi soxlawuñ bëgguñu ko daf ñuy yàqal yi suñ diine su fekkee lislaam nag cëram ñëw na ca génnee nañ ko bu baax boobaa dee bëgg nañ ko ndax loolu day defar suñ diine waaye dëgg-dëgg loi yoo xam da ngay jékki rek dajee ca bërëb yi wootee kaaya maanaam oote ko rek te yow daanaka xamoo lu ci lislaam am su ko defee nga indi ko proposé ñu ko wala wax ñu ko xamul ñu si ëpp sax duñ ko xam mu nekk loraange ci ñun yal na yàlla musal ñu ci ñun yal na yàlla defal ñu ay njiit yu jub defal ñu ay nit yu nite yal na ñu yàlla may dégg ak topp lu ci leer ci yàlla la lu ci lëndam ci suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa ñi ngi jéggalu di nuyu ak ziyaara bu baax mboolem kilifa yi di leen ñaanal yàlla dooli leen jàmm dooli leen sutura bu baax barke yonentu yàlla Muhammad yàlla na wàcc fii Sénégal ak ci Afrique ñaanal tamit xeetu yonentu yàlla Muhammad yal na yàlla dimbale xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dimbale xeetu yonentu bi yal na yàlla dimbale xeetu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla tàppe xol yi ñu nekk benn foofu la ñuy yemale suñu dar su tey insha allah di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllum caméra yi nga xam ne ñoo leen mën a jotale lii ñuy jàngale fu ngeen mën a nekk mën koo jot dégg ko ci àdduna bi yal na yàlla defal leen tawfiq bu baax wa aqiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh